أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi ñoo ngi leen di waxte asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkee la ko jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fun mën a ne. mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne bu am solo la lenn ci mbokk yu bari di ñu ko faral di laaj muy secret boo xam ne dafay dindi wàllu àndandoo. mbokk yi lii de benn secret la boo xam ne képp koo xam ne lii di àndandoo moo xam ñenn nit ñi di ko wax coru rab ak faru rab képp koo xam ne daf la sonal lool fexeel ba def lii incha allah boo ko defee di nga tàggoog moom ci ni mu gën a gaawe incha allah rabbi. alquran la te du ko ci gën a gaaw amut waaye bala ñuy gën a sori ci secret bi rek dañ lay wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet ramlu wala listixaar dañuy def listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew te bëgg ko la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 incha allahu rabbi des na la defal si xaar gu leer naññi. la wax yow mi nga xam ne da ngay gan ci paas bi bu fekkee ne abonné go ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ne duggoo ci chaîne bi yëpp ay vidéo njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di wax mbokk yi nga xam ne dañuy tewoo garabi kattan yi mooy garabi musxam yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp koo xam ne yittewoo nga ko moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 garab yi nag lii bokk na ci ay njariñam ba ca njëkk mooy garab yi dafay joxe kattan gu wóor a wóor bu ñaareel bi mooy garab gi dafay dundal wallax njaan góor bu ñetteel bi mooy garab gi dafay yokk mani yu góor muy garab gu ama am solo goo xam ne képp koo xam ne yàlla dimbale na la ba nga mus ko wallaay dootoo ko bàyyi. kon mbokk yi xanaa dañuy dikk ak yéen ci secret bi ni indil tey bii nag benn la pour ci boo xam ne dañ koy joxe cangaay la am na nag beneen boo xam ne téere la téere boo xam ne boo ko takkee tamit da ngay tàggoog moom képp ku yittewoo téere bi tamit boo ñu contacter rek incha allah dinañ la wax ni ngay fexe ba jot si waaye da ngay bind qul uhiya ilayya ana ustamaha nafarun min al jinni fa qaalu inna samihna qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bihi walan nusrika bi rabbina ahada wa innahu tahala jaddu rabbina mattaxasa sahibatan wala walada wa innahu kaana yaqulu safiihuna ala allahi sadata. aaya bii ngay bind juróom-ñaari yoon maanaam qul uhiya basatatan da nga koy bind juróom-ñaari yoon yu tegaloo boo noppee nga àggale saar wi boo paree ci loolu nga xooj ko saafara si da nga koy tàngal nag sa yaram ñeme ko nga jël ab këriñ dugal ci biir bàyyi ba gudde ba nga xam ne wóor na ne suuf sedd na maanaam waxtu 2h40 3h du matin jàpp 4h nga fexe ba yéeg ci kaw foo xam ne sa diggante ak asamaan dara tiimu la nga naan ci ba sa biir fees nga sangoo ci
incha allah rabbi bu fekkoon da nga am àndandoo suñu borom dina dogal nga tàggoo ak moom baax na jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala